asalaamaaleykum gars yi ñoo ngi leen nuyu baax leen jaarewaat tey nag dañuy door revue de presse bi fii Sénégal fëgg journal bi di Wio Sport moom nag Edouard Mendy la fësal ca xëtu njëkk wa Edou Mendy à l'heure du tournant Edou nag heure am jot na xam ngeen ni ñoom Sadio ak ñoom Koulibaly ba ñu demee ba léegi ñi ngi football match yu bëri Mendy nag moom dooragut am match waaye tey jii dina football match am bu njëkkam moo tax journal bi fësal ko ci xëtu njëkk wa Edouard Mendy moom heure am jot na journal bi yemut ci Edouard Mendy waaye ñëw na ci ki nga xam ne mooy Moustapha Gueye moom nag moo nekkoon directeur technique national ci wàllum basket waaye ginnaaw ba nga xamee ne nii bàyyi na ci équipe nationale bi doonatul seen coach su démb itam démissionné na ci wàllum directeur technique national googee nga xam ne moom lañ ko faloon looloo tax journal bi ne Moustapha Gueye set totalement l'éponge maanaam Moustapha Gueye bàyyi na ci fépp maam jamono ji amut ci lenn lu mu nekk loolee nag Moustapha Gueye nee na ndogal yum jëlal boppam la waaye dara méttiwu ko kenn def ko dara moom moo xool ba mu neex ko mu jëlal ko boppam journal bi it ñëw na ci Mamadou Loum Ndiaye moom nag signé na contrat ci Arabie Saoudite club bu ñu naan Al Rayed kon gone gii di Mamadou Loum Ndiaye jamono ji fekk ji na ñoom Edouard Mendy journal bi it ñëw na ci gardien Sénégal bii di Mori Diaw moom nag prolongé na contrat am ba 2026 ca club bee di Clermont Foot journal bi it ñëw na ci Chérif Ndiaye ñoom nag démb seen club bee di Adana Demirspor dañ doon match waaye nag moom dafa dugal doublé bu am solo ñaari bit la dugal gone gii di Mbaye Niang it démb la def première match am 86e minute la dugg waaye bi mu duggee def na passe décisive kon doomi Sénégal yi ña ngay góorgóorlu fële ca Adana Demirspor journal bii di l'équipe nekk ca France moom nag recrue yu Ligue 1 bi yu bees yi la fësal ci xët bu njëkk wa maanaam joueurs yi nga xam ne nekkuñu fi woon daaw te ren ñoo ngi fi ku ci mel ni ñoom Pierre-Emerick Aubameyang Gonzalo Ramos ba ci ñoom Samuel Umtiti ñoom nag pare nañ ngir door championnat bu France ba ndax championnat boobeekat tey jii lay tàmbali comme yeneen championnat yépp ni ñuy tàmbalee yu ci mel ne Angleterre ak Espagne championnat France moom pare nañ loolee moo tax journal bi bindal leen awo marque jamono ji nag yéen képp a ci des génn leen doxal championnat bi neexati ndax saison bi ubbeeti jël journal bi di Daily Telegraph le saga Harry Kane va enfin terminer Harry Kane nag ay mbiram yàggoon nañ ci lool ay semaine ngi nii ay jours ngi nii waaye dossier boobee nag léegi mu sotti ndax ñetti parti yépp juboo nañ maanaam Bayern juboo na ak Tottenham juboo na it ak Harry Kane moom Bayern autorisé woon nañ ko maanaam bàyyi woon nañ ko ngir mu mën a dem ca Allemagne bu ko defee def visite médicale am waaye Bayern ak seen président bii di Daniel Levy dañoo téye mbir yooyee dañoo taxawal Harry Kane ci aéroport ba ngir mu xaar tuuti ndax dafa am quelques dossiers yu ci des yoo xam ne dañ koy régler waaye dossier yooyee nag mën naa bañ a yàq dara transfert bi bu ko defee Harry Kane continuer ab voyage am dem ca Allemagne def visite médicale am xaatim contrat doxal ca Bayern Munich journal bii di Marca nag tey jii moom nouvelle bu naqari la xëyee mu di blessure Thibaut Courtois bi Thibaut Courtois nag mën naa toog luy toll ci 6 mois te du football loolee moo tax nag Real Madrid pare ngir wuti beneen gardien ña ca liste ba nag mu bëgg leen bokk na ci Yacine Bounou ñoom Unai Simon David De Gea Keylor Navas ba ci Kepa Arrizabalaga ñoom ñëpp bu lee Real kum ci mën a am rek wala ku ci gën ci moom pare na ngir jënd ko mu ñëw remplacer Thibaut Courtois ndax xam ngeen ni 6 mois nag duy caaxaan ndax championnat bi bu dawee 6 mois rek championnat bi moom dina xaaj la cay des dootul bëri kon Thibaut Courtois li muy football ci championnat ren bi du bëri moo tax Real bëgg gaaw dem jéem a wuti ku ko remplacer ñu jógee ci Marca jël seen mbokk yi di AS ñoom nag li Marca fanaanoo moom lañ fanaanoo moo tax ñoo bokk lu ñu yewwoo Yacine Bounou la fësal ci xëdu njëkk ak Thibaut Courtois blessure Thibaut Courtois métti bi nag pour AS ki nga xamante nii moo gën a jekku ngir dem ca Real remplacer ko du kenn ku du doomu Maroc bi di Yacine Bounou waaye du moom dong nag ndax liste ba bëri na Kepa nga ca Unai Simon nga ca Keylor Navas nga ca David De Gea ma nga ca ba ci Hugo Lloris di gardien bu Tottenham ma nga ca liste boobee Real nag li mu bëgg mooy ku ñëw wuutu si gone gi di Thibaut Courtois bala blessure am boobee di wér bu blessure ba wéree Thibaut Courtois ñëw taxawaat ca camp daal di doxal jël journal bi di Sport moom nag Neymar la fësal ci xëdu njëkk ak Ousmane Dembélé Neymar nag est-ce que dina ñëw loolee de laaj la boo xamante ni Sport moo koy laaj Neymar nag jamono ji Barcelone bañuñu ko waaye nag bu dee financièrement moom Paris daf leen koo bëgg a jaay Barça pare wuñu ngir jënd gone gi nga xamante ni moo di Neymar ñi ngi waxtaan daal buñ leen ko mënee abal nu abal leen ko bu dee club Arabie Saoudite du ko bëgg it bu ko jëndee daal di leen koy abal benn saison Barcelone loolee la bëgg waaye jënd Neymar moom Barcelone mënu ko Dembélé mi ngi ci journal bi ñi ngi koy xaar nag tey jii mu xaatim contrat ndax démb def na visite médicale ba sotti na démb kon Neymar kon Ousmane Dembélé tey jii mën nañ koo officialiser mu doon joueur Paris Saint-Germain
Saint-Germain. ñu jóge sport jël journal bi di Mundo Deportivo nekk ca Barcelone moom nag Neymar ak João Félix la fësal ca xët wu njëkk wa Barcelone nag daa soxla benn star benn joueur bu mën li muy def benn ailier te ñaar ñi mu teg bët ñoo di Neymar ak João Félix te Barcelone nag ñaar ñooñi ñëpp lam cay séentu mooy ñu abal ko Barcelone bëggu caa jënd kenn li mu bëgg mooy ñu abal ko kenn ci ñaari gone yi soit Neymar lay doon soit João Félix lay doon Neymar nag Barcelone pare na ngir buñ leen ko abalee ñu xaatimal ko contrat fay ko salaire 12 millions par an maanaam at mu jeex Barcelone jox ko 12 millions loolu Barça pare na ci moom nag mi ngi waxtaan ak Paris moom Neymar ci jëmmam ndax Paris bàyyi ko mu dem ndax loolee mooy mbébétam. ñu jël journal bi di Corriere dello Sport aussi resta Osimhen day toog demut fenn loolu la journal bi xamle ndax kan ñaari parti yi jege nañ lool ngir xaatim contrat kii nga xam ne mooy Victor Osimhen mën a prolongé foofee ca Napoli ndax kat Osimhen bëgg na Napoli te bëgg naa toog ca Napoli li leen wutale woon nag li juyele woon ñaari parti yi moo di ca clause ba nga xam ne moom lañ ci bëggoon a def nga xam ne bu 2024 yi bu bëggee dem njëg gi du seeree noonu loolee la Di Laurentiis bañoon waaye loolee dina mujj yëmb Osimhen toog ca Napoli loolu la Corriere dello Sport xam ñu jël journal bi di la Gazzetta dello Sport moom nag ab laaj la samp ban neuf ngir Inter ban neuf la war a jënd ci diggante Mehdi Taremi Porto ak Arnautovic bu Bologna ginnaaw bi nga xamante ne nii Lukaku moom dootul ñëwati ca Inter googee ndax kat loolee la waa Inter jëlagun comme dogal jamono ji ñàkk nañ ci nga xam ne moo di Lukaku ñaar ñi nag waa Inter bëgg nañ ci kenn Mehdi Taremi nekk ca Porto wala Arnautovic nekk ca Bologna Inter bëgg na ci am kenn journal bi ñëw na ci Osimhen la ci la Corriere wax rek loolu la ci wax Osimhen du yëngatu du bouger loolu la journal bi xamle ndax kat Osimhen dana juboo ak waa Napoli ci lu yàggul dara mbokk yi xibaar yi buur na cant ak ngërëm ñeen na leen xanaa rek di leen fàttali képp koo xam ne seetaan nga vidéo bi bu dee neex na la nga abonné bés cloche bi nga xam ne vidéo bu ñu njëkk dugale di ci wàllum tàggat yaram kenn du la ci njëkk a jot yaa ngeen jëf